parce que même son style vestimentaire xamagul moom lan la. xamagoo ko te loolu ça définit la personne. mais loolu je pense que ça n'a rien à voir Kader sur ce point. Ah ok, mais ça n'a rien à voir avec le développement du pays. man maa ko wax il se cherche. parce que dama la wax pourquoi il se cherche parce que le fait que muy chercher moom qui il est. sur son style vestimentaire pour pouvoir s'identifier moom mooy kii xamagul fan la jëm. parce que nit ko bu pare xam na fi mu jëm xam na lan. yàlla nattu ko nattu boo xamante ni 3000 morts en 3 mois. Cheikh Yassine Jalalo. 3000 morts. 3000 morts demal génn. 300. non ça fait plus de 100. ça fait plus d'une centaine parce que ne serait-ce que benn Ndiaga Ndiaye rek ñaari Ndiaga Ndiaye yu mbëkkante defoon nañu une centaine de morts. mais ce qui est sûr mooy 3 waaw may ma rek ma waa kon ma teggi sama tànk ci nombre de chiffre bi parce que comme télé la aussi damay bañ a pay mën nañu xool c'est ça mais egg na miin man maa ko des na ma beneen ci début bi mi ngi doon def également kii bi genre bilan au régime bi di wax ci jàpp yeeg arrestation yi ak yi ni mel bon man de li may fàttali rek mooy yaakaar naa ni Macky Sall li mu fi tëj ci ay nit kenn defu ko fi ci nguur yi fi jot a jàll yëpp li mu fi teg ci ay mbalaanu kiiraay ay député au minimum 9 députés ci nguuram tegg nañ seen mbalaanu kiiraay 9 te yaakaar naa ni régime bi fi nekk tollooguñ foofu en 12 ans en 12 ans waaw 9 en 12 ans nguur gi moom yaakaar naa ni yeggaguñ foofu waaw ñoom ñu ngi ci 1 an ak ñaata mbalaanu kiiraay est-ce que du ñaar wala ñaar donc côté boobu noonu Macky Sall moo battre record teggi mbalaanu kiiraay battre record détenu politique parce que entre 2012 ak 2024 am na 3000 détenus politiques bu weesoo vague 2021 2024 bi am na yeneen yu ko jiit yéen a ngi fàttaliku 2015 ab Karim Wade ak ñu waa libéraux yi yéen a ngi fàttaliku 2017 li fi dee disparaître ci ay hommes de tenue te xamuñu nu mujjee Fulbert Sambou ak Didier Badji ñoo ci siiw te mët nañu 10 mën naa leen tudd kenn par kenn waaw léegi loolu fi am lépp ci ay arrestation ay maires yu ñu tëj ay ñu tegg seen balaadu kiiraay te ñi toog di ko ŋàññi ci nguur gi actuellement ni ñu doxalee ba ko Macky Sall di def patt lañ ci defoon man taxawaay boobu noonu en fait man laa comprendre bëgg ku ma leeral en fait. maanaam ba ko Macky Sall di def. maanaam ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall moo battre tous les records en termes d' arrestation ak d' emprisonnement. waaye léegi ñi koy dénoncé léegi lan moo tax ba ko Macky Sall di def dénoncé wuñ ko woon loolu laa bëgg xam en fait. su ma ko waxee na jënd carte Pastef te mu ñemee ko ba pare na commencé foofu moom Pape. ñu ko ñëpp xamal na ñemee. nga ne su ko waxee na ñemee dañ jënd carte non madame Fall nag bu ma wax. non bàyyi ko day tontu waaw vas-y nga ne. damay tontu waaw vas-y tontu. na ñemee dem jënd carte Pastef waaw. te toog assumé ko ba pare. man dama jënd sama carte APR assumé ko. pourquoi du ko jënd nga fa yow doo bàyyi tooñ. doo koy jënd la carte Pastef bàyyi tooñ nag. am fa tooñu la yow tam bu ko tooñ. cette loi abrogée là. mais yamul foofu de. abrogée là. mais assumer les conséquences. voilà man yooyu dama bëgg lan mooy nekk conséquence yi bu ñu ko abrogé. kooku la du ma météo. waaw nañ abrogé mu leer. nañ abrogé mu leer man du ma météo du ma seetkat. lu ma xam laay wax te ku ma vaar laay bañ. léegi comme waaw may ma danga ma posé question. ñëwal. Macky Sall la mu wax ak Ousmane Sonko wala lu yu mu waxanteeg Birame Souleye Diop man Diop mënu ma ko xam nga laa lu mën a wax man lu ma waxan Birame Souleye Diop wala lu ma wax ak Macky Sall wala li ma wax ak Omar Youm am lu ma gëm tam lu ma gëmoon mooy ni président Macky Sall sa bonne foi et son amour pour ce pays il me l'a démontré par 2 manières pour man la première ce qu'il a fait pour ce pays mu mat mu bañ a mate matériel comme immatériel et la deuxième chose tout le monde attendait son deuxième quinquennat il a dit non il m'a démontré qu'il aime ce pays man loolu doy na ma mu ni dafay def amnistie pour ku bokk Sénégal nga nekk doomu Sénégal nga mën a ñëw bokk les gens avaient applaudi en son temps ba ku mel ni Youssou Ndour un champion pour man on a nos champions comme si Lamine était nos champions un de nos champions mu taxawal lii mu dem ba tey lii nekk fi keneen ak keneen war a taxawal dem ba mu nga dem mu konte mu nekk c'est ça être un champion dans un pays les gens ont applaudi en son temps tey ñoom nee nañu dañuy approché amnistie ma xam la laa bëgg interprété dama ni amul interprétation nañ abrogé nee nañu bëgguñ nee nañu musuñu waxtaan nee nañ soxlawuñ man naar yaa ngoo mais mënuñu jël
loi bi ñu ni dañ koy def une modification interprétative ba à un point que nos forces de défense et de sécurité ouvrent la bouche. Ça fait peur. Moi si bu fekkee loolu ragalul leen loolu man daf may jaaxal. loolu mooy première chose. deuxième chose mooy ñoom lan la ñuy ragal bëgguloo yow loo bëggul xam nga may nga ma sewoo bi léegi ma ne bëgguma. waaw déet looy bañee sewoo non du ma wax sewoo parce que balaa may yàq seen sponsor. kay léegi xam nga wax. non madame Fall sewoo moom nag dafa bokk. sewoo waaw dinaa naan dama wóoluwul waa parce que. déedéet non lii waa te moom daf APR may la niru oui ko ma bokk parce que. oui ma man APR laa bokk ma Pastef. waaw kon jël naa. waaw léegi. 1 an bi xam nga lan moo fi am Fatima li gën a retallu moom mooy ñoom seen wàll bopp ils se cherchent xamaguñu ñoom ñooy ñan xamaguñu lan lañ yor xamaguñu ñoom ñooy kan à commencer par le premier ministre boo demee ba yow ta personne mu ëpp doole fonction bi nga yor y a problème il se cherche parce que même son style vestimentaire xamagul moom lan la. xamagu ko te loolu ça définit la personne. mais loolu je pense que ça n'a rien à voir Kader sur ce point. Ah ok mais ça n'a rien à voir avec le développement du pays. man maa ko wax il se cherche. parce que dama la wax pourquoi il se cherche parce que le fait que muy cherche moom qui il est sur son style vestimentaire pour pouvoir s'identifier moom mooy kii xamagul fan la jëm parce que nit ko bu pare xam na fi mu jëm xam na li am solo mooy sa personne. mais Kader c'est vrai que ne je pense. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi seetaan ngeen vidéo ba pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi yéen ma gën a xam déglu ngeen Jéggi Diop li nga xam ne loolu la wax déglu ngeen tamit Pape Ndiaye bu Walfadjri li nga xam ne loolu la wax Kader moom jarul sax ngeen koy déglu kooku moom dof la quoi moom ci ay solinu Ousmane Sonko lay concentré wu Sonko nii lay solo lan moo tax muy solo nii Kader moom yaa ma gën a am su ma demee ba yaakaar ne waa kër Bougane Gueye Dany yi léegi ñu tane rek ñoom moom bu fi Sonko nekkul woon am na benn vidéo bu ma def ci suba maa ngi ko doon expliquer quoi ñoom sans Ousmane Sonko ñoom du ñu liggéey lan mooy nekk seen débat amuñu ay professionnel ay chroniqueurs yoo xam ne xamuñu dara suba bu ngoon toog fa di xas Ousmane Sonko loolu lañ leen tegee foofu noonu loolu mooy seen liggéey quoi kon da ngay imaginer rek bu fi Sonko nekkul woon ñoom lan mooy nekk programme Sen TV booy ubbi télé wutal ñu am xam-xam nga teg leen foofu noonu ñuy liggéey quoi normal moo gën ngay for ay chroniqueurs yoo xam xaw ma ay chroniqueurs lañ xaw ma ay comprendre ma sax quoi ñooñu moom duma sori ci ñoom Pape Ndiaye li nga xam ne loolu la wax moo Jéggi Diop nag ci moom lay njëkkee quoi Jéggi Diop nee na bi fi El Malick Ndiaye nekkee ministre bi yor wàllum transport bi am na ñaata mort la wax 3000 morts am na fi quoi 3 mois 3000 morts Jéggi Diop loolu la wax quoi mais mujjee na ko wàññi bu xaw ma 300 xaw ma 1000 mais Jéggi Diop moom su ma koy kii moo Aliou Sow laay yemale quoi ñoom seen xel lu mu leen jox rek loolu la ñuy wax quoi mais xooluñu li ñuy wax dëgg la xooluñu ne lay nag leneen Jéggi Diop bi ngeen di déglu nii tey muy wax moom la ñu njëkk a kepp moom lañ njëkk a jàpp moom dafa fay ñu bàyyi ko mu génn naan day kaasal yeneen sàccam yeneen moromu sàccam lay jéem a kaasal quoi sama gars yi bu fekkee ne yëgoo leen ni Jéggi Diop mii nii di wax nii bi fi gouvernement bi ñëwee moom lañ njëkk a jàpp daa fay lim sàccoon ñu bàyyi ko mu génn noonu la fa demee quoi mu génn ñu jàpp yeneen i sàcc mu taxaw di kaasal yeneen sàcc yooyu noonu Jéggi Diop bu fekkee ne yow moo tax ma ne kii nii moom Aliou Sow laa yemale quoi ñoom lu nekk ci xel mi rek ñu génne wax quoi ñoom seen wax moom garaawul quoi lu leen neex la ñu wax booy xool seen kanam yi sax da ngay xam ne ñii dañuy wax rek di sànni li ñuy wax gëmuñ ci dara xamuñ ci dara xam na ni ñoom nekkuñ ci dëgg mais force mu xeex force la ku lekk avance foog nga bëre noonu la fa demee bëre force la mais li muy def dara du si dëgg noonu la fa demee Pape Ndiaye nag daf ko wax lu am solo nee na ko depuis Macky Sall nekk depuis 2012 ba 2024 ñaata député lañ dàq Assemblée nationale bëri na trop ñaata nit lañ jàpp bëri na trop saa ñuy compter nag 2021 bu 2024 ñu jàppoon quoi te libéré leen saa ñuy compter ñooñu noonu ñi njëkk a jàpp
kenn xamul nañ lañ toll ñaata nit la Macky Sall génne réew mi ñaata imam wala ñaata sëriñ ñoo dee ci gouvernement Macky Sall te kenn xamul lan moo leen rey ñaata gendarme ñoo réer ci gouvernement Macky Sall li fi xew ci Macky Sall yëpp li fi xew ci jamono Macky Sall yëpp ku la ko doon limal ndeysaan Imam Ndaw su ma koy xalaat Imam Ndaw ku xam Imam Ndaw xam ne kooku dañ ko jaay doole dëgg tëj ko prison dundaloo ko lu metti foofu noonu mag bu toll ni Imam Ndaw jàppin ba sax moo gën a ñaaw niñ ko jàppee fekk ko ci diggu njabootam moom ay doom yu ndaw ak ay soxnaam fekk foofu guddi dajji néegam forcé ko jàpp yóbbu tëj ko prison xaw ma ñaata at dunduloo ko fa lu metti nag dafa génn rek génn àdduna ndeysaan Cheikh Béthio noonu Cheikh Béthio dañ ko jàpp génne ko rek mu génn àdduna am na ñoo xam ne ay góor lañ quoi kenn du leen ñàkkal fayda sinon dañuy dem bàyyi la foofu dégg naa gars yi di ko nettali sax ci fasu Lat Joor bi nee nañ fas bi du jéggi raay bi ngoram moo ko mayul moom mu jéggi raay bi bu dee benn yoon noppalee ko moo ko gënal mu dem jéggi raay bi loolu laa dégg ci histoire am kon fii nii am na ñoo xam ne ñoo ngi des ak seeni ngor ba léegi nii boo leen bëggee xañ seen dignité rek jar na leen ñoom ñu dem bàyyi la fi quoi ñu dee wute ko mais moo leen gënal nga leen di xañ seen dignité am na yenn kilifa yoo xam ne kenn du leen taroxal te jamono yu Macky Sall moom kilifa boo xalaat ci réew mi muy imam muy sëriñ muy ustaas muy jawrin muy taalibe muy politicien képp koo xalaat rek muy kilifa ci biir dëkk bi Macky Sall toroxal na la bu ñëpp teg ci seen bët waaw Macky Sall moo def loolu nga gis tey ay doomaraam taxaw naan dañuy défendre kooku noonu sa xol bi day jeex bu doo bëgg dara lu dul jarul may wax sax quoi affaire bi dafa doy waare sama gars yi dafa yéeme torop mais yàlla baax na baal ma tàggatoo ba ci beneen vidéo balaa may wax lu ëpp quoi abonné leen di like di partage vidéo bi jaay sama gars yi